benn bis jëwriñ yi ñëw sëñ Saliou ñëw seet si leen Xelkom jëwriñ yi daal di ñëw kalaame topp jëwriñ yi gone yi nga xam ne mooy gone gu toll ci te tëwagut di te tëlu nga xam ne boo ko nee demal takk nag bi wala yeewi nag bi sax mu ne dégg naa leen nga wax di la nappaal tudd dégg naa leen nga wax pour wala bëgg a jaar foofu nag pour dem ñu naan diw fulliku na ba të ya gars yi donga daara yi xam nañ loolu waaw léeg-léeg sax dañuy waxtaan seen biir naan diw daa diw të na léegi sëñ bi diw të na sangatut fas wi tëkkatut nag wi nangam yooyu dañ ko daan def waaw donga daara yi biñ ñëwee ci sëñ bi da koy leeral ne ko daal seen yiit àgg nañ ci sax daan ne ko mbàkki àgg nañ ci sax dañuy daggal ay saaga ngir yeb gu ñu yeb nangootuñoo xëy bu ñuy xëy ñun dañuy xëy ba midi ñu doog ñu fekk ci tool ya sëñ bi diglu leen ba ñu wax ba àggal mu ne wóolu leen ma gone yépp ñu ñëw mu daal di jóg toog xel kafe daan ne jëwriñ ñi wax leen li ngeen waxoon bi jëwriñ ñi waxee dañu waxoon ne leen ñu ngi nii nangootuñu liggéey dañuy nelaw ba jant bi fenk ñun ñii di seen kilifa sax ñoo leen di jiitu ca daara ja te loolu yarewuñu ko woon Mbàkke ñoo leen jiitu ca tool yi te yow yarewuñu ko woon waxu ba àggal sëñ bi ci stratégie bi yu bari dañuy jàpp ne baatin la waaye ci xel mi ko suñ borom jox diggante Njaaréem ak Touba sax day xam ñaata la essence moo koy lakk ba noppi wala di la ko laaj bu fekkee junni la nga ne ko xam naa ko am ñaari junni dana baax de dalay jox junni ne la ndax daraa ngi ci nga ne dara da nekku ci de muy la wutal guttu dem ci foofu fu ñu jaayee ndox nga def ci ba xam te dem Njaaréem boo demee Mbay Jaxate mu ubbi néeg sàngam ba jox la nangam jublu nga xool sa jikko boo déparé dem boo agsi waatee fi nga taxawoon pan gasoil ngir mu wol ne la ñaari junni yi nga wax ne mooy dem Njaaréem dikk junni rek baax na xel moom la yoroon bi mu xamee ne kii maanaam jëmmi jëwriñ ci boppam wax nañ ba àggal ci kanamu gone yi mu dal ci kaw jëwriñ ji ngir bëgg a xam lii ñuy def daa dal ci kaw jëwriñ ne leen sa law gone yi daal dañoo bàyyi seen ndey ak seen i bàyyi dikk ñu jox ma leen képp koo xam ne ànd nga ak man ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bii da ngay nangoo dëkk seen bang comme ni ma koy dékkoo bu ngeen leen mënut a dékku seen bang nag ngeen tàllal seen loxo ma ñaanal leen te ma féete ak ñoom nekk ndax li ngeen def liggéeyal Sëñ Tuubaa ngeen ci jublu te liggéey Sëñ Tuubaa yombut kon lu ñu leen wax war ngeen ko mën a muñ ngi sama jëm yi bu fi kenn nit daana bis naka tey bëgg mayetuma kenn dafi ñëw di ma wax dara ci gone yi léegi sëñ bi day mel ne kon foofu ànd nag gone yi bi mu waxee loolu ba noppi daal di may bët gone yi ba xam nu ñuy def daan ne solo mën ngeen dem ca yaatu ba loolu daan wax ñaan ba noppi ne mën ngeen ñi ñëpp dem ci ca yaatu ba ñi si yaroo ko Sëñ Saaliw xam nañ yaatu ba mooy ne ñëpp dem ci ëtt ba wala ca kees gële bu ñaanee rek ne nii ñëpp dem ca yaatu ba maa ngi fàttaliku bés boo xam ne dana ma toogal nii ma toog mu daal ne ñaan ñett ba daan na ma ñëpp may na ñëpp dem ca yaatu ba ma daal ne ñokket jóg mu ne ma sa la moom waxuma la de ma daal toogaat am ku jóg ku amoon fulla la am ku jóg acca bisimilah sëñ bi ne na ñëpp génn bisimilah mu ne ko sa la yow moom wax ci nga bokk de sa la yow moom wax ci nga bokk bi mu dalee ci kaw topp jëwriñ yi bi mu dalee ci kaw topp jëwriñ yi ba noppi di xool jërëjëf di xool gone yi ba xam nu ñuy réagir gone yi xam nga donga buñ faral donga bu sëñ bi faral fay saas day wane dooleem daa tàmbali foofu nag day indi ji ma booleeg sëñ bi di ji ma boole yéen yi nii dañ leen a peeral daa tàmbali ku ma ci bis nga ko tey ku ma ci woo sax subati njël sax laa jógatut ku ma ci wooti njël nangam daa tàmbali sëñ bi daa tàmbali dégg saaga yi ñuy saaga sëñ bi daal ne bàyyi ba jëwriñ ñi tëdd fatu mu yeelu gone yi ñëw bi ñëwee mu xelle kafe jox leen waaye ñoom bi sëñ bi xellee kafe jox leen tàmbalee wax ak ñoom kenn nanu ci kaasam ndax li leen sëñ bi wax daa rëy ci ñoom sëñ bi sa law li ngeen doon wax lépp sa nopp bi la dugg de sa law ñooñu de li ngeen doon wax dégg naa ko waaye ni ngeen xam ne féete waa naa ko man mi nga xam ne maa tax ñu toog fi lu ngeen leen wax rek mën ngeen ko wax
damaa jàppoon ne day liggéey Sëñ Tuubaa bi di ngeen ma ci dimbali ànd ci ak man li may def ci yéen ma def ko ci yéen bu ëllëgee fu ngeen dem ñu naw leen bàyyi leen xel ndax li ñuy wax ak tërbiye ak ni nit di àgg ci yàlla kenn du ma ko jàngal xam naa ni ma koy defee ma bëgg ko ci yéen ba di ko def ci yéen nag ngeen ñi ma wutu ci yéen ngir defal ma ci lool ci yéen ngeen di leen ma waxal li ngeen di wax ndax li ngeen leen doon wax de maa ngi koy dégg ci sama nopp bi kon li ngeen wax lépp dëgg la da ngeen maa na rësoo de waaye képp koo ci xam ne da nga daara ji da la néexut te nga bëgg a dem da nga may ñaanal da ngay tàll fii say loxo ma ñaanal la nga dem te ngeen bàyyi sama waa kër yi nga xam ne man lañ fi wutu buñ fi nekkutoon maa fi toog ànd feeg yéen kon buñ fi nekkutoon yéen li ngeen leen di wax man mii ngeen ko wax donc ngay daal di tuub jooy jàngal ko média ji bu neex sëñ bi bégaat ñu tuub ko ci fajar jotee ñu war a dem tool topp jëwriñ ñi kenn ku nekk tàngal sa jëwriñ ndoxum sangu te dawut am tàngalal ko café ba noppi dem ca gerte ga saafal ko gerte gu tàng jër tegal ko fi muy jóg fi mu si fii bu ñu jógee jëwriñ ñi kenn ku nekk fekk sa topp jëwriñ defal la lool ñuy xool lu xew ñu ne ah ñoom ñëpp kenn ku nekk nu rëpp ci kanam sa topp jëwriñ di diglu ndigalam ma takk nag wu weex yi wala wu xong yi ma jiitu ji wala ma yóbbaale nangam di laaj takk si kenn ku nekk jël sa der ga nga dencoon takk ci sa digg bi ca fajar gi jeexee ñu naan sëñ bi ndax ubbi na ñu ne sëñ bi dem na Tuubaa nga xam ne ci ay minutes la ko réglé